mbokk yi dal leen a jàmm seen télévision majeure la RTS tey nag nañ tàmbali suñu xibaar météo ak xibaar géej gi nañ am ngelaw bu takku bi nga xamante ni dina jógee bët gànnaar ngelaw bi nag dina intéressé tefesu Sénégal bi yëpp suñu jëlee Ndar dem Dakar dem ba Ziguinchor foofu ngelaw bi dina fa desandi ngelaw bi nag ñu ngi koy xaarandi bi si dimanche bi à partir de 15h dina fa desandi ba lundi 31 janvier jusqu'à 12h suñu xoolee suñu image satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina leer wante nañ am ay niir yi nga xamante ne dinañ jógi géej di wàlliyaan ñëw si biir réew mi niir yi nañ intéressé tefesu Dakar dem ba Ndar ak gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi wante suñu demee si penku réew mi foofu nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi suñu xoolee suñu naataal bi bu baax nañ gis ni que seddaay bi dina dellu si bu baax a baax suñu gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi suñu demee ba si digg réew mi ba si bët saalum réew mi diggante Sédhiou ba Kolda foofu tamit nañ gis ne que seddaay bi nañ ko nemmeeku bu baax température bu gën a ndaw bi fukki degré ak juróom-ñett lay doon moom si gox-goxaan yi nekk si Kolda Louga ak Saint-Louis foofu lañ koy nattee suñu demee ba Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Ziguinchor wante suñu demee si penku réew mi rawatina diggante Tambacounda ba Kédougou foofu nañ gis ni que température yu gën a mag yi foofu lañ koy nattee rawatina si Kédougou ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett suba nag si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si diggante Dakar Thiès dem ba Ndar gox-goxaan yi nekk wetu Podor ak Matam tamit nañ fa xaarandi ay niir yu wàlli wante suñu demee si penku réew mi diggante Bakel dem Kaffrine Tambacounda wàcc ba Kédougou foofu asamaan bi dina leer bu baax toujours si naataal bi suñu xoolee bu baax nañ gis ni que température yi xaw nañ yokk kon tàngaay la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi nag si penku réew mi toujours la foofu lañ koy gën a nemmeeku suñu jëlee diggante Kolda Kédougou Tambacounda yéeg ba Bakel ak Matam nañ gis ni que foofu température yi yóg nañ bu baax température nañ dem ba ëpp ñeent fukki degré ak benn moom ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel suñu xoolee bu baax ngelaw bi nga xamante ne ay ngelaw penku lay doon ngelaw boobu nag moo waral ni que température xaw nañu yokk bu baax suñu demee tamit si sow réew mi foofu nañ gis ni que am nañ ngelaw géej rawatina si côté tefes bi ngelaw bi nga xamante ni dina ëpp bu baax si tefes bi ngelaw bu nag dina contribuer wàññi tàngaay bi bu baax suñu xoolee Dakar ñu ngi fay xaar ñaar fukki degré ak juróom benn suñu demee ba Ndar tamit ñu ngi fay xaar ñaar fukki degré ak juróom-ñett loolu may waral ni que température wàcc na bu baax a baax et que si température yu clémente donc peex tàngaay bi nga xamante ni duñ nemmeeku ab tàngaay bi comme tàngaay bi nekk si biir réew mi wante foofu li ñu fay nemmeeku mooy ab temps bu clément kon mbokk yi si tënk ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si ngelaw boobu nga xamante ni dina intéressé tefes bi ngelaw boobu nag c'est à partir de dimanche bi lay commencé à partir de 15h dina dem ba lundi ay boor 12h lay commencé di wàcc suba nag nañ gis ni que tàngaay bi dina descendre bu baax si biir réew mi tàngaay bi nag nañ ko nemmeeku fii ba dimanche si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi wante suñu demee si tefes réew mi foofu nañ gis ne diggante Dakar dem ba Ndar tamit Dakar dem ba Ziguinchor foofu nañ gis ni que température yi nañ wàcc bu baax rawatina si Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn kon mbokk yi lii la ñamoon si xibaar ñu leen di dox dig daje bu suba